fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey di ajjuma fukki fan ak ñett ci ramadan 1443 daayira muxaddamatul xidma àndaat ak yéen ci jataay yu am solo yi muy def ci biir jumaa ji. tey nag mu tànn benn ci ponki lislaam yi muy ponk bu am solo boo xam ne jeexitam dafa gaaw a feeñ ci ab société. war koo ànd ginnaaw bi mu jiitale nag ay santam ak ay ñaanam jëmee ko ci sëriñ Mahamadul Muntaxa yàlla na ko suñu borom bàyyi ca wéral ko. di sant bu baax yi sëriñ Xaafiya mi jawrin ji ak mbooleem jawrin yi liggéey bi yëpp di ko jaaral ci commission culturelle bi sëriñ Abdou Lahad Cerno mi ko jiitu ak waa communication yëpp. tey thème bi ñu tànn mooy maqaasidu zaka. ni ñu ko xamee ne lislaam juróomi ponk la ginnaaw saxaada yi moom moo jiitu woor rek ca topp ak aj mag loolu rek tegtal la bu rëy. tey nag ñu tànn temu jublukaayu asaka lan mooy li ko tax a jóg, jubluwaay yi ak dayo yi mooy lan. war koo ànd ak sëriñ Seexuna moom sëriñ Murtadaam sëriñ Fàllu di koo xam ne it ku war a jekku lii la, ndax thèse doctorat am ci li mu ko bind soriwul lii. ba tey bokk na ci ab yëngutoom fonction yi muy yëngatu di saytu lu mel nii. moom lañu war a ànd ak moom thème bi yi ci des du ñàkk danañ ci ñëwaat, ndax xam nañ ne ñetti at ci ginnaaw wala ñaari at ci ginnaaw daayira Muxaddamatul Xidma tànnoon na thème bi andi fi Sëriñ Muntaxa Jatara mu koy traité. amoon ay proposition yu mu fi tuddoon. yàlla def na proposition yooyu nag sëriñ bi jëmmal ko ànd ko daayira Nuuru Daarayni Touba ca kanam ba léegi muy jëmm ju war a taxaw. kon waxtaan yi lu am solo la. impact bi muy def it lu malmuusa la, lu ñu mën a laal la. waxtaan wi nag tey kon maqaasidu zaka ñaari baat la. dana xamale ñaari baat yëpp, lan mooy maqaasid, dana xamale lan mooy zakaat. bu paree nag dana wax importance bi nga xam ne asaka am na ko. dana xamit dana xamali waxit dayo yi nga xam ne moom la asaka war a am, aw objectif yi nga xam ne mooy taxoon a jug asaka, ak kër yi nga xam ne dañ koy saytu. daat ci taxaw tuuti kër gi nekk fii muy baytu zakat bi nekk fii ñu koy tuddee kër asaka yi. bu paree nag daal di joxe ay ndénkaanam jëme ci loolu. kon xam naa dañuy bañ a guddal, bàyyee kàddu gi ak sëriñ Seexuna. sëriñ bismillah tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte fas yéene jàkkaarloo yéen ci ajumay tey ji, fas yéene ànd ak yéen waxtaan woo xam ne mi ngi jëm ci azaka. ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew tey nuyu alxalifa al am Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla may ko wér, may ko gudd fan ak mboolem njabootu sëriñ bi. naka noonu lañuy nuyu ak ndokkeel nga xam ne ñooy taxawal jotaay bu am solo bi di waa xidma ci njiital sëñ Afiya Buso ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. ni ko sëriñ Saaliw Jaxate waxee sëriñ Saaliw Jaxate waxee nag tey jii ñi ngi fas yéene waxtaane lu jëm ci maqaasidu zaka. maqaasidu zaka bu ñu ko waxee mooy jubluwaayu asaka. ndax xam ngeen ne lislaam lépp lu muy tëral ci àtte da koy wutal a jubluwaay. maanaam bu ñu nee maqasid mooy jubluwaay yi nga xam ne moo tax lislaam yoonal mbir. bu ñu nee julli am na ay jubluwaay yu tax yàlla yoonal ko. bu ñu nee koor noonu, bu ñu nee aj Makka noonu. ba tey asaka it noonu la amee ay jubluwaay yoo xam ne moo tax lislaam yoonal ko. kon bu ñu nee jubluwaay mooy
la nga xam ne moo ne ci ginnaaw àtte ya mooy la nga xam ne moom la lislaam di jublu ci gannaaw àtte ya ndax buñ nee julli la moo tax ñu julli mooy bokk na ca mooy julli day tax a def lu bon mooy inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar naka noonu woor bokk na ci ay jubluwaayam mooy day tax nit ki am ragal yàlla la'allakum tattaqun kon buñ nee jubluwaay mooy li tax yàlla yoonal mbir maanaam lañ ca mën a jëlee loolu mooy jubluwaay kon buñ nee asaka buñ ko yoonalee am na lu tax ñu yoonal ko yooyu lañ fa séenee indi insha allah ci waxtaanu tey wi su ko defee nag am na lu ñuy wax ay jubluwaay yu mag ci lislaam al maqasid al kubra ni ñu ko xamee juróom mbir la ba ci njëkk mooy lislaam daa ñëw ngir sàmm diine ngir wattu diine moo ci jiitu bi ci topp mooy daa ñëw ngir wattu maanaam alal bi ci topp mooy daa ñëw ngir wattu bakkan doomu aadama bi ko ñeenteel mooy daa ñëw ngir wattu askan bi ko juróomeel mooy daa ñëw ngir wattu maanaam li ñuy wax nasl wala al ird am ñu ko woy al ird waaye daal mooy fexe ba sàmm deru nit ki kon juróom yooyu mooy jubluwaayu lislaam yi gën a mag ci lislaam kon lislaam léppam gënnut juróom yooyu mooy sàmm diine ak sàmm alal ak sàmm xel waaw dama ko fàtte woon xel la maanaam xel la ak alal ak diine ak maanaa nasab mooy askan ak li ñuy wax al ird mooy der ñenn ñi di ko waay an nasl ba tey kon juróom yooyu mooy yi nga xam ne moom la lislaam di sàmm ci mboolem atem yëpp génn ko léegi nag ci biir juróom yooyu bokk na ci xifsul maal mooy sàmm alal kon asaka day dugg ci bunt boobu kon yàlla da koy yonal ngir sàmm alal waaw su ko defee nag ngir sàmm alal am na ñaari yoon yoo xam ne lislaam daf koo tëral donte asaka nekkul rek sàmm alal waaye sàmm diine mi ngi ci sàmm bakkan mi ngi ci ndax bu fekkee dañoo wax ne asaka ponk la ci lislaam kon taxawal ko mooy taxawal diine ndax bu ñu ko mabbee rek dañu mabbu diine comme ni nga xamee ne julli ponk la ci lislaam ak woor ak aj makka kon ni asaka nekkee sàmm alal noonu la nekkee sàmm diine ba tey noonu la nekkee sàmm bakkan ndax bakkan lislaam daa aaye ñu koy rey kon ki nga xam ne daa xiif ba amul lu mu lekk te ñu waroon ko jox asaka ngir mën cee jëfandikoo buñ ko sàgganee bu faatoo kon loolu day dugg ci buntub sànq bakkan te kon lislaam daa dig la ñu sàmm bakkan kon gis nga ne asaka day dugg ci buntub sàmm diine ak sàmm bakkan waaye la ci gën a fës nag mooy sàmm alal moo tax bokk na ci yi tax yàlla yoonal ko léegi nag lislaam ngir sàmm alal daa teg ñaari mbir ngir sàmm alal teg yoo xam ne mënut a ñàkk ba ci njëkk mooy dafa digle nit ci dem sàkku ji alal mooy ifal mooy dama sàkku ji gannaaw boo sàkkoo nag mu ne la laa taf xal muy am na yoo xam ne doo ko sanc alal ji kon ñaar yooyu moom la lislaam teg ngir sàmm alal mooy dalaa digal nga dem fàggu ji gannaaw boo fàggoo it mu ne la kat maanaam sañoo sa alal ji nga def ko fu la neex waaye daa am foo ko war a def ak foo ko wartu def kon ci buntum digal loolu mu digal jaam bi mu dem sàkku ji lu leew loolu bu ci taxawoon mën naa nekk waxtaanu boppam mooy kon lislaam daa soññee ci ñu dem fàggu ji lu leew maanaam fàggu rek waaye fàggu lu leew moo tax muy wax waaye ko dëgg fàggu lu la neex loolu suñu borom wax na ko ci ay béréb yu bëri ba ci alxuraanul karim bokk na ci li mu wax ne wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah kon ci alxuraan bëri na aay yoo xam ne day soññee nit ki ci fàggu lu leew naka noonu bi demee ci ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy fekk muy soññee fàggu lu leew bu ñëwee ci sëriñ bi ci ay mbindam gis nañ lool muy insister muy taxaw lool ci jaam bi la muy fàggu nekk lu leew ndax moo koy mën a permettre la muy jaamu yàlla man ko nangu kon buntu sàkk lu leew day buntu bu am solo ci lislaam te it mooy buntu bi nga xam ne ci lañ mën a jaare ngir sàmm alal waaw xam naa danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu moo tax sëriñ bi di wax ne na nga xam ne kat fàggu lu leew farata la ci ab jullit
wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami ne fàggu lu lew mënta ñàkk ci ab jullit ndax mooy tax li ngay jaamu yàlla yàlla mën ko nangu wa kul xalaalan in aradta an tutia allah wa rasula yahtal mutia waxaat ne fàggu lu lew moo lay jegeel yàlla maanaam fàggu lu lew mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a jege yàlla waaye boo dee jëfandikoo loo xam ne lewut doo jaamu yàlla yàlla ko nangu kon li njëkk ci lislaam santaane mooy dem fàggu léegi nag boo fàggoo bu ñëw mu ne la kat amoo droit li nga fàggu nga def ko fu la neex waaye daa am bunt yoo ko war a def mooy na nga ko dugal foo xam ne neex na yàlla waaye it bu ci yàq maanaam boo fàggoo ba am léegi bu ko yàq suñu borom nee na ukulu washrabu wala tusrifu maanaam israaf yàlla da ko aay mooy sa alal ji la yàlla jox nga di ko pasare pasaree di ko dugal foo xam ne amul njëriñ te it waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wala tubaddir tabdira innal mubaddirina kaanu ixwaana shayatin ne ko kat alal ji la yàlla jox bu ko pasar pasaree ndax mu ne ñi nga xam ne ñooy pasar pasaree alal ñoo bokk ci bokki seytaan yi waxaat ko ne ko wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast maanaam bul nay ba ëpp waaye bul pasar pasaree alal kon ñaari yooyu mooy ñaar yi nga xam ne lislaam daf koo teg ngir sàmm alal muy demal def mooy demal liggéey demal sakk ñu lew gannaaw boo ko amee nag mu ne la boo ko yàq na nga ko sakkanal ngir mu mën a am njëriñ yow mu amal la njëriñ amal njëriñ askan bi moo tax sëriñ bi wax ne képp koo xam ne am na lu lew sànq ko nga xam ne kat kooku ñuy sànq lay doon waaw wa in wajadtahu fala tudayi'a wa in wajadtahu fala tudayi'a fa man yudayi al-xalaala duyi'a waaw maanaam képp ku sàkk lu leew ba am ko na ko moytoo sànq ndax mu ne ku sànq lu leew kat suñu borom dana la sànq kon jubluwaayu lislaam ci alal mooy sàmm ko te jaare ko ci ñaar yooyu mooy faggu ak bañ a yàq kon asaka day dugg ci buntu boobu maanaam day dugg ci buntu sàmm alal su ko defee lislaam ba tey am na ñaar yu tegaat ngir sàmm alal jooju mën naa ko tuddee maanaam ñaari xaq yoo xam ne daf koo gàll ci alal ñaari xaq yoo xam ne daf koo gàll ci alal ji maanaam amut bu leen yetteel am na lu ñuy wax xaqu tashqil ak xaqu zaka maanaam bi ci njëkk mooy alal ji la yàlla jox am nga ci ñaari droit bi ci njëkk mooy lislaam may na la buntu kat alal ji nga di ci yaxantu di ci yëngatu muy yokk loolu mooy xaqu tashqil mooy nga di ci yaxantu di ci yëngatu muy yokk di dolliku naka noonu it nga di ci dimbale ñi nga xam ne dañoo sopp ci yow nga dimbale leen lu mel ne saraxee dimbale say waajur ak yu mel noonu ak yow sa wàllu bopp sa li ngay dundee ak sa njaboot kon loolu mooy xàq bi njëkk ci alal mooy am nga ci droit ci jëfandikoo ci cadre bi leen islam may moo xam sa wàllu bopp la yow wala sa njaboot wala nga dimbale ñi way néew doole yi wala nga di ci commerce muy yokk loolu mooy xàq bi ci njëkk moo tax yonent bi waxoon ne inna fil maali xaqan siwa zaka maanaam alal am na yeneen àq yoo xam ne daf ci aju yu bokkut ak asaka am na yeneen àq yu aju yu bokkut ak asaka àq yooyu mooy yi ma wax léegi mooy maanaam àq yi mën cee dund mën cee def ay sarax ak ay jaamu yàlla yu wute waaye xaq yooyu nekkul lu war nekkul loo xam ne sàmm dala ko forcé ne ko boo ko deful dañ ci am bàkkaar wala ëllëg sawara mën la cee teg kon mooy xaqu tashxil léegi nag xaqu ñaareel bi mooy ban mooy xaqu zakat léegi bu la yàlla joxee alal may na la fukki weer ak ñaar ne la bu la neexee nga def ci commerce man cee dimbale way néew doole yi man cee def ay créer ay société mu jël ay employé ñu ci liggéey waaye nag soo ko deful nag ba at mi jeex bu saata yi dajee mu ne la kat kon xaqu ñaareel bi mooy ñëw mooy zakat asaka kon dañuy gis ne xàq bu njëkk bi moo gën a yaatu muy lislaam may na la fukki weer ak ñaar sa alal ji lu la neex noonu ko jële waaw léegi nag boo ko deful nag ne dama koy denc rek jëma fi kenn xamul man la déedéet sañoo ko kon boobaa asaka mooy ñëw te bu ñëwee nag moom sañoo ko bañ mu
faaw da koy génne soo génnewul am na ay daan yu war a teg waaw kon loolu lu mat a leeral la ci buntu bi ñu toll. te sax maanaam nit ki nga xam ne yàlla da ko jox alal may ko ab diir bu yaatu ne ko def ci lu la neex am na nu ñu tee doxalee asaka du ko war ndax bu fekkee ma ngi koy dugal fa nga ko war a dugal su at mi dee asaka mën na ko bañ a war ndax mën naa am sàtte yëpp du ci daje moo tax ngay gis koo xam ne am na alal yu bëree bëri waaye asaka du ko war ndax lan maanaam sàtte yi ci daje du ci daje ndax boo ko na ci sàtte yi mooy na mat nisaab waaye alal ji lu mu bëri bëri bu fekkee matul nisaab ak lu mu bëri bëri asaka du ci war kon boo ko jëfandikoo ci jëfandikoo bi ñu wax asaka mën na càppale bañ a war moo tax ngay gis borom alal yoo xam ne mën nañoo am alal yu bëri bëri waaye asaka du leen war ndax la ndax alal ji du fekkante ren ba déwén wala maanaam ci kilifa yoo xam ne dañuy yor alal yu bëree bëri waaye mën naa bañ a taxaw seen loxo mooy lu ñëw dañ koy joxe kon bu yàlla dogalee nga am alal yu bëri waaye yaa ngi koy dugal ci buntu yi lislaam sant ci wàllu sopp rek nga xam ne da ko sopp rek waaye ni ko farata wala boog nga di ci investir di ci jël ay nit ñu liggéey mën naa am bu at mi jeexee asaka du la war ndax lan ndax yaa ngi koy def la la lislaam sant te sax loolu moo gën ci lislaam maanaam ay alal ji la yàlla jox nga fexe ba di ko maanaam muy yëngatu di yokku maanaam moo gën a lislaam ndax lan ndax ki nga xam ne mooy aji ñàkk ji bu fekkee yow mi am alal yaa ngi koy def ni ko lislaam santaane di ci yëngatu mën naa am sax moom da di ko jox loo xam ne mooy ëpp fuuf mu xaaroon bi at mi jeex nga di ko jox ndax bu fekkee da ngaa créé ab société mu ñëw di ci liggéey nga di ko fay weer wu dee la muy am weer wu dee boo ko dajalee mën naa ëpp fuuf bu xaaroon ba at mi jeex nga di ko jox asaka kon lislaam day bëgg alal ji bañ a nekk benn barab rek sax ndax yonte bi wax na ne maanaam alal li jëriñ na ngeen ci yaxantu bala ko asaka jeexal alal li jëriñ ndax nit mën naa faatu bàyyi ci milliard waaye bu fekkee alal ji dañ koo teg benn place rek kenn yaxantu wu ca saa yu at mi deewee asaka war na ci kon su wéyee noonu rek alal ji mën naa dem ba jeex la ko waral mooy dañ caa yëngatuwut moo tax kon lislaam day bëgg alal ji di ci yëngatu muy sekk di dolliku loolu mooy ëppal njariñ borom alal ji waaye mooy ëppal njariñ société bi ndax bu alal ji yokkoo maanaam nit ñi danañ ci mën a jariñu gën a yaatu bu ko xam ne mooy gën a yaatu asaka léegi nag bu fekkee loolu amul la kon asaka mooy ñëw nekk lu mënta ñàkk kon mooy nekk deuxième option bi waaw waaye nekkul ne islam waaye kon nekkul lislaam daa jubloo maanaam xeex borom alal ji ne ko faw alal ji da nga war a génn déedéet waaye da ko sant ne ko alal ji kat maanaam yaa ko moom waaye nag sañ kaa def lu la neex ci at mi boo ko deful nag asaka doog laa war te gis nañ ne li mu ko jox ci ab diir moo gën a yaatu gannaaw ba at mi jeexee yëpp gis nga li ko lislaam sant mu génn ci bëriwut muy 2,5% muy alal ji boo ko xaajee ñeent fukki xaaj benn xaaj bi ngay génne xam nga ne loolu lu néew la ci alal kon lislaam ñëwul ngir xeex borom alal ji waaye daañu ñëw ngir jàppale ko ngir alal ji mën a gën a yokku su ko defee moom mu gën cee mën a jariñu maanaam askan wi gën cee mën a jariñu kon loolu laa tënkoon léegi ci jubluwaay asaka ji maanaam jubluwaay bu ñëwee jubluwaay mooy lan bu ñëwee al maqasid mooy lan léegi mu ñëw ci bi ci topp mooy azaka xam ngeen ne mawdu bi ñaari baat la mooy maqasid ak azaka kon taxaw na ci maqasid léegi nag dañuy ñëw ci baatub azaka baatub azaka ci langue arabe bëri na maanaa yu ñu ko mën a firee bokk na ci maanaa yooyu dana firi maanaa ak yiw dana firi ak yiw lu mel ne li suñu borom wax ne waxnaana min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyan ay salaahan wa zakatan foofu day firi ak yiw kon baat bi ci làkku arab dana firi ak yiw ba tey dana firi ak laabal mooy ak setal
wa tuzakkihim biha ay wa tutahhiruhum biha kon bëri na ay maanaa lool ci làkk wi bare dana firi ak yokk annama wa ziyaada dana firi ak yokk naka noonu lay firee it maanaa ak sell taskiya wallazina hum li zakati faailun waaw kon yooyu ay maanaa la yoo xam ne mën nañ koo déggee ci baat bii di azaka bu dee nag ci sharia bu ñu ko waxee li ñu ci jublu mooy lan bu ñu nee asaka ci sharia li ñu ci jublu mooy lan asaka bëri na ay xamle yu wutee ci borom xam-xam yi waaye dañ ci jël benn rek boo xam ne moo tënk mbooleem xamle yooyu xamle bi ñu ci jël mooy dañuy wax ne asaka mooy ab kem la boo xam ne ab kem la wala boog maanaam lu ñuy jëlee ci alal ji loo xam ne dañ koy wutal ab dañ naan nangam lay toll maanaam yoon moo naan nangam lay toll su ko defee loolu day nekk ci alal joo xam ne alal sàngam la waaye nekkul ci alal yëpp maanaam nekkul ne alal yëpp la asakay war waaye alal sàngam la asakay war alal sàngam asaka waru ci naka noonu dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko war a jox waaye nekkul ne ñëpp ñoo ko war a lekk asaka daa am ñoo xam ne yàlla moo tudd ne ñii ñoo ko war a jëfandikoo xam naa danañ ci ñëw ci kanam insha allah naka noonu it dafa am ci anam buñ ko war a joxe daa am anam koo xam ne ci lañ koy joxee loolu mooy lan dafa am sàrt yoo xam ne moo ci war a daje asaka doo war a ci alal ji waaw xam naa yooyu danañ ci ñëw insha allah ba tey dafa am waxtu woo xam ne ci lañ ko war a génnee waaw maanaam bu dee asakay mbay saa yu ñoree rek bu dee ci ngirum Maalik moom dañ naan bu ñoree rek asaka war na ci saa yu ñoree bañ mën koo jëfandikoo rek asaka war na ci waaw waaye donte nag am na ñu jàpp ne dañoo war a dem ba bu dee lu ñu góob ñu góob ko comme li aay bi wax wa aatu haqqahu yawma hasaadi waaye bu dee ci ngirum Maalik moom dañ naan bu ñoree rek asaka war na ci bu dee ci alal bala caa asaka war faaw mu am at ci borom maanaam day am at ci borom asaka dog caa war waaye alal lu mu bëri li fekk amul ci yow at asaka warulu ci waaw kon asaka maanaam lu suñu borom wax leen nangam lay toll moo tax mu wax ne wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahrum maanaam xaqu maalum mooy loo xam ne dañ koo xam ne nangam lay toll bu dee ci alal nangam lay toll bu dee ci jur nangam lay toll bu dee ci mbay nangam lay toll kon lislaam moo ko taxadid moo ko précisé ne nangam lay toll nekk ci alal ju ñu ràññeel alal sangam lay nekk naka noonu ay xeeti sangam lañ koy jox ay jiw sangam lañ koy jox waaye ci anamu sangam lañ ko génnee mooy faaw ay sax daje ci bu doog a war naka noonu it ci waxtu sangam lañ ko génnee bu dee asaka xaw naa wuteeg sarax maanaam asaka ak sarax xaw nañoo nuroo waaye bokkuñ ndax sarax moom nekkut lu war maanaam nit ki mooy volontaire def ko maanaam sa alal ji li muy bëri wala neexee sarax lépp waaye asaka moom lislaam néewul la nga joxe lépp fa am lim boo xam ne danaan la moom moo ci war naka noonu maanaam asaka boo ko defut ay daan fekk la ci xam naa ci kanam danañ ci ñëw waaye bu dee saraxe moom dañ koo sopp ci nit ki rek waaye lépp lu war ba tax ñaari baat yooyu léeg-léeg ñu wax asaka jublu ci sarax maanaam sadaqa léeg-léeg mu ñëw amee maanaam azaka waaye léeg-léeg baatu azaka ñëw amee maanaam sadaqa waaye li ñu wute mooy mën nañoo bokk ci baat bi nii ci kaw baat bi waaye maanaam mooy wute waaw kon loolu moo waxoon léegi ci ne asaka mooy kon ab maanaam ab lim boo xam ne dañ ko war a génne ci yoon ci alal ju ñu ràññeel jox ko aw nit bu ñu ràññeel ci anam bu ñu ràññeel ci waxtu bu ñu ràññeel bu dee ñan lañ ko war a jox moom leer na muy juróom-ñetti nit ñoo xam ne yàlla moo leen tudd muy asnaaf maxsuusa muy juróom-ñetti nit mooy aaya bi ñëpp xam innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini
wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. kon aaya boobu moo leeral juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox asaka. bu dee ci alal ji nga xam ne ci lañ ko war a génne wax naa ko léegi mooy lu mel ni ay juri kër. bu ñu nee juri kër nag mooy diggante nag ak bëy ak xar ak giléem maanaam ñeent yi dañu génne asaka. waaye lu dul yii moom asaka wëru fi ay fas ak ay mbaamam yi asaka wëru fi. kon xar ak bëy ak giléem ak nag mooy ñeent yi nga xam ne asaka war na ci ay xeeti jur. bu dee ci sart yi nga xam ne mooy tax asaka war bokk na ca mooy faaw nit ki nekk ab jullit maanaam lislaam sart la ci asaka dogu wér. bu dee naka noonu it gor maanaam jamono yu njëkk ya gor ak jaam amoon na waaye léegi amatul. waaye ab jaam moom léppam ab sangam moo ko moom kon asaka wurul ab jaam waaye gor la war waaye it faaw maanaam sa alal yaa koy moom waaye bu fekkee dañ la ko dénk rek waaye moomoo ko wala nga sàcc ko asaka wóoru ci ndax moomoo ko. nit ki sàcc asaka dafa génne maanaam nit ki sàcc alal dafa génne asaka du baax ndax la moomoo ko. kon faaw alal ji da nga koy moom gu mat. bu fekkee da ngaa moom alal ji moom gi waaye matut maanaam daa am loo ci moom am keneen moom ci dara boobaa it xam nga loolu beneen àtte la waaye faaw asaka gi maanaam alal ji nga xam ne yaa ko moom yaay moom lépp asaka doolu ca war yow dong. waaw bu fekkee keneen da caa bokk na moom xëy na beneen àtte lay doon. naka noonu it bokk na ca sarta ya wala bokk tàmm nañ ca mooy boo koy génne nga yéene ca génne asaka. loolu bokk na ci yi nga xam ne des na ko tàmm ci asaka nga yéene ci asaka te def ko ngir yàlla tax dañ koy def ngir gistal wala ngir wanewu ak pukarewu. kon loolu mooy baatu azaka asaka mooy lan ci lislaam wax nañ ko mooy kem boo xam ne yoon moo ne nii lay toll ñu koy génne ci alal sàngam maanaam di ko jox aw nit sàngam ci waxtu sàngam ci anam sàngam loolu mooy azaka. léegi kon damay ñëw ci tombu ñaareel bi muy wàccuwaayu asaka ci lislaam. xam ngeen ne lislaam daa am ay ponk si misaal yi wax na ko léegi muy juróomi ponk. asaka nag mooy ponk bu ñetteel bi gannaaw seere yi ak julli asaka moo ci topp. waaye daa boole ñaar daa boole nekk farida ba noppi nekk rukun maanaam farida rukniya lañ koy wax maanaam farata la ba noppi nekk ponk. kon loolu day wane ak am doole ndax farata rek moo gën a yées farata bu nekk ponk. waaw kon asaka daa boole ñaar yëpp dafa nekk farata ba noppi nekk ponk te loolu bëri na lu koy firndeel ci alquran ak sunna. moo tax yonent bi wax ne islam ni nga ko tabax ci juróomi keno bi ci njëkk mooy seere ne yàlla mooy yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni waaye taxawal julli di joxe asaka muy troisième position bi ci topp mooy woor weeru koor ak aj Makka. kon nekk gi mu nekk ponk ci lislaam moo tax muy lu am solo ndax dañuy wax ne julli mooy kenneelu lislaam asalaatu imaadu diin waaye asaka mooy pont bi nga xam ne ci la nit ki war a jaar ngir àgg fa mu jëm maanaam bu ñëwoon islam ak kër la ab pont bii ñu ne moo fay jaar moo fay yóbbu nit ki faaw nga jaar ci pont bi doo fa mën a dem waaye boo fa jaarul doo mën a àgg fa nga jëm. kon bu ñu nee julli mooy kennul diine dañ naan azakaatu mooy pont bu l'islam mooy xasaratul islam man salaka fiha naja wa man taxallafa anha halaka maanaam képp ku ci jaar mucc waaye ku ko teggi da nga sànq. moo tax ci kanam dinaa ci ñëw képp koo xam ne mën na ko te defoo ko l'islam da lay forcer nga génn ko soo ko defut mu ñëw forcer la génn ko waaw bu yàlla dogalee nag nga loolu amut xëy na l'islam taxawul ba mën ko def ay atte yu méttee métti sa caala teg ba léegi yow na xiyam. ba tey bokk na ci li wane ak solom ci lislaam mooy dafa nekk mandarga ci ak mbokkoo ci diine maanaam yàlla daa wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla buñ tuubee
di joxe di julli di joxe asaka kon seeni mbokk lañ ci diine kon asaka daa bokk ci mandarga yi wane ne nit ki maanaam yayoo na mbokk ci lislaam mooy li mu wax ne fa in taabu wa aqamu salaata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi diin maanaam ñi nga xam ne ñoo weddi buñ tuubee di julli di joxe asaka kon seeni mbokk lañ ci diine kon asaka day tax nit ki yeyoo am mbokk ci lislaam waaye bokk na ci ak am solo mooy daa bokk ci sabab bi ndimbal maanaam daa bokk ci sabab bi taxe joxe asaka day tax nit ki am taxe fii ci àdduna ak ëllëg bi àlaaxira bu dee taxe àdduna moom man naa wax ne rek mooy nit ñi bëgg la sopp la ndax ginnaaw alal ji la yàlla jox am nga xol mën koo joxe ña ngi koy jox faaw ñu bëgg la di la ñaanal di la yéene aw yiw te loolu bu ñëpp maase woon ci loolu rek kon ñëpp ay am taxe àdduna ak àlaaxira wala boog taxe àdduna àlaaxira doo ko ñëw ndax lii ki indi gàllankoor ci àdduna rek mooy bañantee ak yu mel noonu ak añaan ak yooyu waaye asaka kon day waral nit ñi bëgg ko sopp ko bu dee tax ak àdduna bu dee tax ak àlaaxira moom it suñu borom moo ko waral ndax moo wax ne alladina yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata wa hum bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun kon ñi joxe asaka boo liggéey ñooy ñiy texe kon loolu yàlla moo ko waral ba tey bokk na ci yi wane ak am solo mooy yàlla daf koo lëkkaleeg julli ci alxuraan lu bëree bëri wax nañ ni ñaar fukki béréb ak juróom-ñaar wala ñaar fukki béréb ak juróom-ñett foo xam ne suñu borom dafay lëkkale julli ak asaka maanaam fu tuddee julli rek day tudd asaka ca wet ga loolu ku ñu wax Fuad Abdul Baaxi wax na ko ci téere bi mu tuddee al mu'jam al mufahras li alfaadil quran al karim maanaam wax na ne alquran lëkkale na julli ak asaka ci ñaar fukki bërëb ak juróom-ñett ba noppi maanaam waxee ko ci xeetu waxeen yu wuute léeg-léeg mu waxee ko ci waxeenu maanaam kuy digle wala kuy xibaar wala yu mel noonu bokk na ci wa aqimu salaata wa atu zakat foofu day digle mooy na ngeen taxawal julli di joxe asaka waaye léegi-léeg mu waxee ko ci façon boo xam ne day xibaar lu mel ne li ma jàng léegi aqamu salaata wa atu zakat ak yeneen façon yu bëree bëri naka noonu it lañ koy lëkkalee ak gëm yàlla maanaam bëriwaa na lu ñuy njëkk a tudd gëm yàlla teg ca julli teg ca asaka ndax li ko waral mooy gëm yàlla mooy li war a jiitu ci jàmm bi moom dafa nekk jëfi xol maanaam gëm yàlla jëfi xol la kon moo war a jiitu saa yu ñu ko gëmee yàlla rek kon waru caa yam waaye daa war a feeñ ci ay cëram ñu xam ne kat kii gëm yàlla gi wér na moo tax gannaaw bu gëmee yàlla ci xolam daa am lu ko war a màndargaal loolu nag mooy jëfi cër yi da ca jiitu nag mooy julli te julli jaamu yàlla ak yaram la kon dana jaadu am beneen jaamu yàlla boo xam ne du yaram mooy jaamu yàlla ak alal kon asaka mooy ñëw gannaaw julli kon gis nga ne gëm yàlla bu jàllee la ca topp mooy jëfi gëm yàlla gi la ca war a jiitu nag mooy jëfi yaram te mooy julli waaye gannaaw bu jàllee it jëfi alal mooy asaka kon moo tax su borom di ko lëkkalee noonu nga xam ne day wax gëm yàlla teg ci julli teg ca asaka ba tey bokk na ci li wane ak solo mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na Muaaz ibnu Jabal ca Yaman ba mu koy dénk daf ko wax ne yaa ngi dikkal aw nit boo xam ne dañoo bokk ci ahlul kitaab boo àggee na nga leen woo ci ñu seere ne yàlla mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni waaye la mu ko ca tegal ñaar la rek yem ca mooy na nga leen xamal ne yàlla farataal na ci ñoom julli yi juróom ak joxe asaka yem ca waaye yóbbu ci leneen kon day wane ne kon asaka gannaaw julli mooy ponk bi apart solo ci lislaam kon li tax mu yem ci ñaar yooyu rek gannaaw seere yi mooy wane ne kon ñaar yooyu mu ëpp solo ci lislaam gannaaw seere yi moo tax moo wax ko ne ko da nga leen xamal ne yàlla farataal na ci ñoom julli juróom buñ nga toppee ci loolu nga xamal leen ne farataal na ci ñoom joxe asaka ci seeni alal xam ne waaye woomal yi ñoo koy jël di ko jox way ñàkk kon gis nañ lislaam lim lëkkalee julli ak joxe asaka ngir wane seen importance loolu mooy tax ñuy woowee
maanaam asaka mooy shaqiiqu salaa maanaam day mel daal bu doon nit la moo asaka moo julli ñu bokk ndey ak bàyyi ngir li ñu amee solo ci lislaam naka noonu yi la suñu borom tarale lool ci nga xam ne yàlla jox na leen alal waaye dañoo lànk ne duñ génne asaka loolu tëkk yu métti métti ñëw na ci la ci gën a fës rek mooy li mu wax ne walladina yaknizuna aldahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun muy ne ñi nga xam ne dañoo téye seen alal rek bañ ko joxe xanaa ne dañ koy denc rek jëm fi kenn xamut ñooñu day bu ëllëgee maanaam dañuy jël alal jooju daf koy tàngal ba mu tàng ñu leen koy ñaas naan leen lii mooy li nga xam ne moom ngeen doon denc ci àdduna te bañ koo jox ñi nga xam ne ñoo koy teew naka noonu it ñëw na ci xadis yonent bi wax ne bu fekkoon ne du bàyyi ma yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf kon yàlla mën naa bañ a taw bu fekkee daal nit ñi war a joxe asaka lànk nañ bañ a joxe asaka yàlla mën naa téye ab taw xëy na su ko téyewul day bàyyi xel bàyyi may rek kon ñàkk joxe asaka mën naa waral yàlla téye taw bi ba du tawati kon loolu lu doy waar la naka noonu yëpp lislaam ngir xër ci asaka war génn tax na mu daganal ñu xeex ak ñi nga xam ne ñoo ko bañ a génne saa yoo xam ne aw nit dañoo bañ ne duñ génne asaka ngir lan dañ koo weddi wala dañoo bañ daal ne duñ ko def lislaam daganal na ñu formé ab armée dem attaqué leen nangu asaka ja nangu alal ja te loolu am na ci lislaam ci jamonoy Abu Bakar as-Siddiq mooy ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna dafa amoon ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ñoo xam ne dañoo bañoon ne duñ génne asaka ci la Seydina Abu Bakar daal di wax ne nag lépp loo xam ne Yonent bi daana ko digle ñu koy def du ma seetaan kenn du ko bàyyi ci la xeex ak ñoo nga xam ne ñoo doon bañ a génne asaka moo tax Yonent bi wax ne képp koo xam ne seereel na ne yàlla mooy yàlla man yàlla ma yónni di taxawal julli di joxe asaka kon mucc nga ci man sa alal ak sa deret kon joxe asaka day tax nit ki deretam mucc waaye alalam mucc maanaam alalam mucc laa bëgg wax kon kii joxe asaka day tax alalam mucc waaye saa yoo xam ne lànk na rek kon faaw dañuy xeex ak moom ba nangu li nga xam ne mooy alal ji moo tax mu wax ne umirtu an uqaatila an-naasa xata yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa in faalu dalika asamu minni dimaahum illa bi xaqil islam wa xisaabuhum ala allah kon loolu day wane ne ñàkk joxe asaka ci lislaam lu mata moytu la ndax li ci war a li ci mën a toftaloo ci ay musiba kon loolu mooy njariñul asaka ci lislaam importance u asaka ci lislaam ma ñëw nag ci dëgg-dëgg waxtaan bi mooy jubluwaaye asaka ci lislaam gannaaw bañ waxee lan mooy jubluwaay wax lan mooy asaka ci lislaam wax lan mooy importance am ci lislaam bi ci topp kon mooy lan yan jubluwaay moo tax lislaam yoonal asaka bokk na ca ba ci jiitu mooy wane ne nit ki ab jaam la maanaam yàlla da ko sant ne ko defal mu def maanaam day dëggal ne nit ki daal nangu na ne moom jàmm yàlla la ndax yàlla moo ne ko defal lii mu nangoo def loolu te suñu borom tàgg na ñi nga xam ne ñooy génne asaka ci ay béréb yu bari ba ci alxuraan kon bi ci jiitu mooy day joxe farata lislaam day joxe farata lislaam ki nga xam ne mooy joxe asaka day joxe loo xam ne farata ci lislaam te yàlla moo ko sant kon mi ngi wane ne moom kon nangu na mi ngi topp ndigalul yàlla ci joxe loolu nga xam ne mooy farata yi asaka ba tey asaka xaw naa wuuteeg li ñuy wax impôt ndax impôt moom xëy na nit ki mën na koo joxe waaye du ci ànd ak sagoom mën naa bañ a ànd ak sagoom waaye asaka moom
nit ki da ko war a def ngir ne yàlla moo ko sant, da ko war a def ci xol bu sedd guyu, waaye nekkul loo xam ne da nga koy def di ci ànd ak xol bu métti. xëy na bu dee lu mel ne impôt moom man naa nit ki du ko sañ a bañ ndax nii société bi tëddee moo ko imposé, waaye asaka moom da koy def ngir wane ne moom jaamu yàlla moo ko sant lii mu war koo def. ba tey asaka wute na ak impôt ba tey, ndax impôt moom mën naa am alal ji lu mu gën a bari mën naa mu yokk impôt bi du yokk, waaye bu dee asaka moom alal ji lu mu bari li nga wax ne moom ngay génne rek moo koy génne bu soppi ko. maanaam ki yor ay milliards yu dul jeex moo ko yor ay milliards ñooy maanaam ñoo bokk ñoo bokk li ñuy génne ci pourcentage maanaam du weesu 2,5. kon alal ji mu ne ak mu bëri li nga ciy génne moom du weesu 40, maanaam boo ko divisé 40 nga génne benn. xëy na bu dee ci impôt mën naa wuteeg loolu. kon bi ci topp mooy bi topp ci jubluwaay yi mooy asaka day wane ak cant, mooy yaa ngi sant xéewal yàlla yi, ndax yàlla jox na la alal nga génne ci lim la sant jox ko ña nga ko war a jox. kon loolu day wane ne yaa ngi sant xéewal yi la yàlla jox. ndax sant mooy lan? sant mooy maanaam xéewal yi la yàlla jox nga delloo ko yàlla, mooy sarfu ni'mati ilal mun'im, loolu mooy sant. te sëñ bi leeral na ko ci Masaalikul Jinaan wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali ni'ama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaba. kon sant mooy fexe ba li la yàlla jox ci xéewal nga joxaat ko yàlla ci xol bu sedd guy. kon asaka bokk na ci ay jubluwaayam mooy day wane nit ki mi ngi sant yàlla ci xéewal gi mu ko xéewale muy jox ko alal. ndax sëñ bi day wax ne maanaam doomu aadama yi ñetti xaaj lañ koo xam ne yàlla jox na ko alal ju dul jeex, maanaam li mu yor mën na cee dund ba mu des, ak koo xam ne la mu yor maanaam daa yem ci moom rek, ak koo xam ne amul dara. kon doomu aadama yi génn ñett yooyu, koo xam ne yor na lu ëpp ay soxlaam, ak koo xam ne li mu yor daa yem ci moom rek, ak koo xam ne li mu yor wala boog yorul dara. bu dee ki nga xam ne nag daa yor lu ëpp ay soxlaam, kooku la ñu sant asaka, kooku la asaka war. loolu sëñ bi wax na ko ci al-Majmuu al-Kubra, maanaam ni mu séddalee nit ñetti xaaj, wane ne koo xam ne am na lu ëpp li mu war a am, ak koo xam ne lam am daa yem ci moom rek, ak koo xam ne lam maanaam amul dara far. mu ne na kon ki yàlla jox lu ëpp maanaam la mu war a am war naa fexe ba ci dimbale ñi mu tane te bañ koo denc jëme ci kenn xamut. waaye it gannaaw boo ko defee ba noppi it bu ca toftal loo xam ne daf koy yàq, maanaam jox nit ki alal ba noppi walbatiku di ko ñax wala nga di ko wax kàddu yoo xam ne mën naa yàq la nga defoon, nee na koy moytu. kon loolu mooy ñaareelu jubluwaay bi, mooy day wane ak sant yàlla ak sant yàlla moom asaka. waaye ba tey day wane day laabal maanaam ki nga xam ne mooy génne asaka da koy laabal ci ay bakkaar. léegi nag teewut ki yàlla jox alal mu génne ci asaka day laabal kooku ci ay bakkaar. te loolu su borom wax na ko mooy xul min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa wa salli alayhim. kon génne asaka day tax nit ki set bi di ci ay bakkaar bari nañ daanaka membre yu bari da nga naan ba du dese benn bakkaar. bu dee waa seen Fata yi suñ Moustapha Fata la wax ak waa social ñoom ñu jël ba tey bokk na ci waaw kon day laabal nit ki ci ay bakkaar, ndax yonent bi nee na saraxe bu ñu wootee day faye ay ñaawteef yi nga xamee ne ñii lañuy woo ñoom ñu jël maanaam ndox noonu lay fayee sawar. saraxe day faye aw ñaawteef ñooñu yàlla ay magasin yëpp ni ndox di fayee sawar. te bu ñu saraxe fii asaka da ciy dugg. kon joxe asaka dana waral nit ki yàlla jéggal ko ay bakkaaram ba ay bakkaaram dara du jo des.
ba tey bokk na ci jubluwaayam mooy day laabal nit ki ci ak nay. xam ngeen ne nay day jàngoro ju mata moytu waaye kon génne asaka dana musal nit ki ci ak nay ndax alal dafa taq ci xol. kon boo ko àttanee génn rek kon yow yaa ngi génne sa bopp ci ak nay di ko jëmee ci ak tabe. kon ki joxe asaka loolu bu ko taamee def rek day dem ba jikkoy tabe day nekk ci moom. te xam ngeen ne nay yàlla da koo ŋàññi loo ci alxuraan ba tax na ab jullit war koo moytu. te doomu aadama ni ko yàlla bindee daa bëgg toujours rek di am alal di dajale waaye maanaam nekkut tabiam muy joxe alal waaye ki nga xam ne dafa nay muy joxe alalam loolu daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag mooy ci nay buy forcé boppam di joxe asaka loolu daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag. moo tax bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan ci sëriñ bi day wax ne bokk na ci jëf yi yàlla gën a bëgg mooy jëf yi nga xam ne maanaam ay njëriñam daa bëri waaye bokk na ci it mooy koo xam ne dafa nay muy forcé boppam di joxe alal maanaam loolu muy def daa bokk ci jëf yi gën a mag ndax lan bakkan da koo bañ maanaam bakkan day bañ joxe waaye nag booy forcé sa bopp di joxe loolu ngay def muy métti ci yow daa bokk ci jaam yàlla yi gën a mag moo tax moo am solo loolu. mooy li mu wax ne wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ka xalim na xad sabat dem ba wax ne wa kulli ma ala nufusi thaqula ka mithli infaqin li shaxsin baxila kon nit ki nay muy forcé bopp di joxe alal loolu da koy musal ci ak nay. ba tey ak nay yonent bi daf ko ŋàññi lool ci ay waxam moo tax mu wax ne taay sa abdu dinaar maanaam daal toskare na boo xam ne day jaamu alal nga xam ne bu ñu ko joxee mu sant bu ñu ko joxul mu mer mu ne taisha wan takasa wa ida chika fa lan taxash kon loolu day wane ne kon bëgg alal ak jàpp ne yow rek yaa ko war a moom keneen waru ci am loolu daa bokk ci jikko yi nga xam ne lislaam da koo bañ. kon nag asaka daa ñëw ngir saafara jàngoro jooju mooy saafara jàngoro yi nay ci ab jullit ndax nay ak bëgg àdduna mooy mbooleem maanaam mooy bopp mbooleem jàngoro yi mbooleem feebar yi. bëgg àdduna moom nay moo koy jur wala bokk na ci maanaam bëgg àdduna mooy nay ci alali àdduna te sëñ bi waxoon na ne bëgg àdduna mooy njëlbeenu mbooleem ñaawteef yi yëpp boo ko doon lim jàppal ne bëgg àdduna mooy na ca kaw li anna xubbaha bi tabain raasu kulli radan uma daahu naas kon bëgg àdduna mooy njëlbeenu mbooleem xeeti ñaawteef yi kon lislaam daa ñëw ngir génne xolub jullit bi ci bëgg alal ak nay moo tax mu sant ko muy génne asaka. moo tax sëñ bi waxaat na feneen ba tey ne maanaam génne asaka mooy da ngay génne fukkeelu ci sa mbay bu fekkee da ngay bay boo bàyyee ba mbay mi ñor nga génne ci fukkeel ba jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ne loolu bokk na ci ay njariñam mooy dalay fegal ay ñaawtee yow mi ko def loolu am na fu ko sëñ bi wax ci ay mbindam loolu daa wax rek asakay mbay waaye boole ma asaka la jublu rek maanaam alal ji ngay génne di ko joxe dalay fegal ay ñaawteef yow mi ko def. kon loolu mooy jubluwaayu ñaareel bi jubluwaayu ñeenteel bi mooy dalay musal ci ak nay bi ko juróomeel nag mooy day laabal alal ji ndax alal bu ca asaka waree li fekk génne woo ko jàppal ne moomoo ko li fekk génne woo asaka jàppal ne alal ji moomoo ko soo ko génnee nag léegi mu doog a laab doog a set nga mën koo jëfandikoo kon asaka day laabal alal. ba tey bokk na ci mooy day laabal xolop aji ñàkk ji ci xeeti mbañeel ak kañaan ak yooyu ndax ni ma ko waxee léegi rek nit ki boo ko dee jox sa alal faaw dalay bëgg di la ñaanal di la yéene lu baax waaye bu fekkee nag da ngaa tëye sa alal bañ koo jox mu wóor ko ne yow mii kat am nga alal ci lu jeex loolu mën naa jur ak mbañeel ak añaan ci ab xolam kon boo ko jox alal ji faaw mu lay bëgg di la ñaanal di la yéene aw yiw di ñaan sa alal gën a yokku
waaye boobu tëyee bañ koo jox xolam mën naa metti te loolu mën naa indi sax yeneen problème maanaam mooy waral yenn problème yi am ñi dem di sàcc ak di nanguwale nit ñi mooy dañuy gis borom alal yi ñu seen alal jooju duñ ko joxe waaye dañ koy pasare di ko yàqate loolu muy metti seen xol ba tax ñuy jëf yenn jëf yi kon asaka day laabal xolub aji ñàkk ji nga xam ne moom lañ koy jox ci xeeti bañeel ak gañaan ak yooyu ba tey bokk na ci mooy day ful ay yiw maanaam asaka day ful ay yiw di yëkkati ay daraja ndax suñu borom wax na ne ki nga xam ne mooy joxe alalam ci yoonu yàlla mi ngi mel ne koo xam ne dafa jëmbët aw pepp wa dem ba nekk aw gub maanaam gub wa maanaam pepp wa nekk juróom-ñaari gub bu ci nekk am téeméeri pepp maanaam loolu lu bëri loolu misaal la rek mooy wane ne kon yàlla boo defee benn dala koy fulal ay yiw yu bëree kon asaka de dugg ci buntu infaq fi sabilillah mooy joxe sa alal ci yoonu yàlla ne yàlla moo ne bu def benn ma fulal la ko ay yiw yu bëree bëri yu dul jeex ba tey bokk na ci jubluwaay yi mooy day dimbale aji ñàkk ji da koy dimbale ci mu faj ay soxlaam ndax xam ngeen ne ñàkk moom day lu metti yoo xam ne sax yonent bi daana muslu ci ak ñàkk kon ki nga xam ne dafa ñàkk ñu koy jox asaka ji da koy dimbale mu mën a faj ay soxlaam mën a yem ak ñi nga xam ne ñoo am kon loolu bokk na ci jubluwaay mooy fexe ba dimbale way ñàkk ñi ñu mën a faj seeni soxla yi nga xam ne mënut a ñàkk ci seen dund waaye bokk na ci mooy asaka day yokk alal ji ni ma ko waxee woon léegi bokk na ci maanaay asaka ci luxa mooy annama wa ziyaada mooy day yokk alal kon kii joxe asaka bu mu jàpp mukk ne li muy joxe asaka day wàññi alal ji waaye daf koy yokk day yokk alal waaye du ko wàññi kon loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax suñu borom wax ne yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat maanaam riba yàlla daf koy wàññi maanaam alal joo xam ne daa am riba day wàññi ko maanaam lu mu bëri du am barke waaye alal ji nga xam ne nag moom dafa leew ba noppi nit ki ci génne asaka day gën di yokku di am barke moo tax nga gis koo xam ne mën naa am sax du yor lu bëri waaye teewul ay soxlaam yëpp di faju waaye gis koo xam ne mën naa am alal ji dul jeex waaye daanaka doo xam nu koy jël ndax amul dara lu koy wane kon asaka day yokk alal waaye du ko wàññi te suñu borom wax na ne yéen ñi nga xam ne yéene joxe seen alal ci yoonu yàlla moo koy wutal mooy remplacer alal jooja maanaam wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin kon ki joxe alal bu mu jàpp ne alal ji day wàññiku waaye yàlla moo garanti ne da koy yokk moom yàlla moo koy yokk te it yonente bi wax na ne saa yu nit ki xëyee am na ñaari malaaka yoo xam ne dañuy wàcc kenn kii di wax ne yàlla na nga jox ak wuutu kiy joxe keneen ki di wax ne yàlla nga xañ ki nga xam ne mooy tey alalam yàlla nga ko xañ kon joxe alal day tax alal di yokk waaye du tax mu wàññi mooy li mu wax ne maa min yawmin yusbihu fihi al ibadu illa wa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahuma aati munfiqan xalafan wa yaqulu al axar allahuma aati mumsikan talafan maanaam kenn ki day ñaanal ñiy joxe mu yokk keneen kii di ñaanal ñi nga xam ne joxe wuñ muy wàññi ko ba tey waxaat na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa naxasat sadaqatun min maal maanaam alal asaka du ko wàññi waaye daf koy yokk ba tey bi ci topp mooy asaka day wane ak dimbalante ci société bi ndax bu fekkee ñi ñàkk ñi am ñi leen di gestu di leen jox kon bu yàggee ak ñàkk day wàññiku ci société bi te su boobaa nit ñi danay dund gu neex waaye saa yoo xam ne way woomal ñi ngi seetaan way ñàkk ñi rek société bi kon dund gi day gën a góose maanaam du normal na mu war a demee kon génne asaka di ko joxe ñi ngi ko war a jox day tax
société bi mën a dund ci ak dal ak teey te yonente boo xam na ne misaalam jullit ñi ci niñ bëggantee da mel ne aw yaram xam ne bu ci benn cër feebaree mu mel ne mbooleem yaram bi yëpp feebar. kon asaka day wane ne kon jullit ñi ngi yëgante ci seen biir way woomal ñi ngi yërëm ak di bàyyi xel way ñàkk ñi te loolu lu am solo la ci ab société. bi ci topp ba tey asaka day yokk li ñuy wax économie day yokk économie loolu lu leer la loo xam ne buñ ko jëmmalee na mu war a doxe économie day gën a yokk te su boobaa am day gën a yokk ndax saa yoo xam ne way woomal ñi joxoon nañ seen alal way ñàkk ñi ñu am lu ñu mën a dundee kon léegi dañu waaxu dem ca marché ba wuti luñ dundee te bu ñu demee ca marché ba wuti luñ dundee su boobaa marchandise bi day yokk kon faaw marchandise na yokk ndax bu prix yi maanaam ñëpp bu ci mën a jot rek kon léegi ña doon liggéey ñoom it dañuy yokkaat seen loxo dem di produire yenn marchandise te ku wax production da nga wax employé mooy ñiy produire dañuy soxla waa ay liggéeykat kon liggéeykat yooyu ñoom it bu ñu leen bàyyi woon mën nañoo am maanaam duñu am liggéey kon bu ñu leen jëlee ñuy liggéey ci marchandise mi di ko produire day yokk ñi nga xam ne ñoo am liggéey waaye bu saa yu ñu tëyee asaka bañ koy joxe marchandise mi ci marché ba day lambu te bu lambee ñi nga xam ne ñooy produire dañuy téye seen loxo su boobaa kon ñay liggéey duñu am lañ liggéey kon bu baax économie day nërmeelu kon loolu leer la loo xam ne asaka daf koy waral mooy day yokk économie am réew. ba tey bokk na ci mooy maanaam ak woote la jëm ci yàlla. asaka day ak da'wa ilallah mooy day wane ne nit ki mën na cee jaare ba indi ay nit ci lislaam mooy ak da'wa ilallah ndax xam nañ ci ñi nga xam ne ñoo war a lekk asaka mooy al mu'allafat qulubuhum xam ne bu njëkk mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne bu ñëwee ci lislaam mën a am njëriñ ci lislaam ñu jox leen asaka ngir ñu mën a ñëw ci lislaam loolu bu njëkk nekkoon na politique boo xam ne dañ ko daan def donte xam ne léegi bëri waaye jamono ja islam bi doog a jóg nga xam ne tax ko am doole lool daanañ jël ci asaka ji di ko jox ñi nga xam ne jàpp nañ ne buñ tuubee danañ amal lislaam njëriñ ñu leen koy jox kon ad-da'wa ilallah daa bokk ci maqasidi az-zaka waaye ñi nga xam ne ñoom la suñu borom wax ne ñoo ko war a yayoo it yemul ci kenn rek wala ñaar waaye ab lim la muy juróom-ñaar wala juróom-ñett ñoo xam ne ñoo ko war a lekk loolu dafa am ab jubluwaay bu ci am ndax bu fekkoon ne dana kenn rek moo ko yayoo wala ñaar mën naa am lu mu sooxee waaye li mu wax ne kuréel sàngam ñoo ko yayoo nga xam ne juróom-ñaar lañ mooy way ñàkk ñi ak miskin yi ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu ñëw ci diine ji ak ci yoonu yàlla ak ki nga xam ne daal tukki ba takk ci béréb amut lu ko àggale fu mu jëm ñu jox ko asaka ak lu mel ne kii dem ci jihaad muy fi sabilillah xam ne boo xoolee juróom-ñaar yooyu l'islam defu ko rek noonu waaye daa am tax mu def ko mooy bu ko defoon ci kenn rek kon ñee nga xam ne yitte woon nañ ko mën naa am seen aajo mën naa bañ a soxla mën naa bañ a faj kon boo gisee mu lim ñi mooy ñi nga xam ne kenn ku ci ne boo xoolee am na situation bu nekk l'islam ne nañ ko jox asaka kon lim mbooloo moomu ab jubluwaay bu am solo la ndax benn da nga faj aajo nit da nga dimbale nit ci ab xare naka noonu it da nga dimbale nit ci def lu baax da nga génne nit ci ay gàllankoor mooy ki nga xam ne daa nekk ci ab tukki te mënut a jàll bu ko joxee asaka loolu mën na ko dimbalee ba mën a ak fam jëm kon gis nga ne ba yemoon ci benn rek kenn rek mën naa des waaye lim am mbooloo loolu ab jubluwaay dafa am solo la naka noonu bu dee ci
ci li ñu ko war a génne muy alal yi bu yemoon ci benn alal rek mën naa des waaye daa wax ne génne ci alal ci xaalis ak wurus ak xar ak bëy ak nag ak giléem ak am mbay kon gis nga ne maanaam doomu aadama daa bari ay bunt yu mën a fàggoo alal waaye bu yemoon ci dañ ko génne ci alal rek xaalis rek kon loolu mën naa bañ nekk ak maam waaye kon alal ji nañ ko ci génne ko ci mbay mi génne ko ci jur gi loolu mooy wane ak maam kon bu yemoon ci benn rek loolu day xaw a des kon ni mu tanawwaay mooy ni mu séddalee xeeti asaka yi ci alal yi loolu lu am solo la lu mënta ñàkk la te it mooy li dëppoo ak xel mën a nangu ndax alal daa bëri ay façon kon façon bu ne war na caa mën a génn waaye bu yemee ci benn rek loolu mën naa des kon loolu daal ci tënk mën na saa wax ne ay jubluwaay la yoo xam ne lislaam dafa woote ngir asaka mën koo jëmmal wala boog ngir bu mën a juddoo ci asaka bu ñu ko defee bu ñu génnee asaka yi ma wax mën cee juddoo kon képp ku yàlla jox alal te asaka war ca sàkk ya daje ca lay tax sa alal mën laa jëriñ mooy dañ cee génne ak yàlla ji muy asaka soo ko defut kon ay daan mën la cee war ngir nag solo su asaka ji mu am ci lislaam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekkee moom moo daan dox ay jéego ngir asaka ji génn kon moo fi nekk loon moo nekkoon kilifa jullit ñi moo daan taxawu ci asaka yi génn ndax su borom daa wax ne na nga jël asaka ci seen alal moom ndigal la moom kon moo ko war a jëlee mooy kilifa jullit ñi kon li ñuy wax al amiluna alayha mooy ñi nga xam ne ñoo ci liggéey ci jamono yonent bi ci la tàmbali woon ba gannaawam ab diir bu yàgg muy am loolu nag moo dem ba jamono jii fii ci sunu dëkk bii di Touba kilifa gi nga xam ne moo fi nekk la sëñ Touba di sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér mu dem ba gis ne ponk bi di lislaam nag dañ koo xaw a bàyyi ginnaaw dëkk bi dëgg la ñëpp gëm nañ yàlla ñi ngi julli macha allah ñi ngi woor weeru koor ñi ngi dem banque ñi ngi dem màkka ci ñi nga xam ne war na leen waaye nag ponk asaka moom daa mel ne dañ koo gannaawoon lool tey muy loo xam ne buñ ko taxawee dañ ko war a taxawee mën naa saafara lu bëree bëri ci askan wi ndax bëri na lu ñuy jàmbat ci ñàkk génne asaka moo ko waral moo tax suñ joxe ndigal kon ñu taxawal kër goo xam ne day saytu asaka yi ñi nga xam ne ñoom la war lépp luñ ci soxlawoo ci ay leeral buñ jokkoo ñooñu ñu taxaw leen bañ def ko ni ko lislaam santaane loolu nag mu jël ko dénk ko Touba ca kanam nga xam ne ñoo koy saytu mooy li ñuy wooye kër asaka yi muy liggéey bu rëy boo xam ne suñ bee ko taxawal waaye dénk ko Touba ca kanam ndax xëy na contexte bi suñ Saliou Jaxate mii sama wet dana ci ñëw Touba ca kanam ni muy liggéeyee di ci wàllum social di dimbale nit ñi dafa demoon ba am ñoo xam ne dañoo jàpp ne war nañ ko jox asaka war nañoo jël asaka di ko jox te moom loolu tax ko woon a jóg ndax asaka mbirum lislaam la te Touba ca kanam nag mbirum yoon murid la bi loolu amee nag ñoom ñu dem ci sëriñ bi wax ko xamal ko li xaw mu joxe ndigal kon nañ taxawal kër gi kon loolu moo nekkoon tàmbali bi xam naa suñu sali dina ci gën a ñëw waaye daal kër la goo xam ne kon daa ñëw ngir ponk bi di lislaam ñu gën koo jëmmal gën koo taxawal ba ni ko suñu borom santaane ñu mën koo defee noonu muy liggéey bu am solo boo xam ne mënut a ñàkk ci jamono ndax jamono moo ko laaj ni ma ko waxee woon ci ginnaaw ndax ba jamonoy baax yonent bi moo ko daan taxawal boppam gannaaw ba it saxaaba yi naka noonu ba ci nit ñu baax ñi kon fi may jeexalee mooy ay dénkaane yoo xam ne jàpp naa ne buñ ko defee asaka dana gën a mën a amal njariñ askan wi te loolu moo taxoon lislaam santaane ko ba ci njëkk mooy asaka daa làmboo wàll yu bëri maanaam wàllum social mi ci social mooy dimbalante kon fexe ba jëmmal ko dana tax société bi gën a nekkaat nit ñi gën a nekk à l'aise di dund waaye ñàkk ñi di yëg ne kat ñoom kon bokk nañ ci askan wi waaye it ci wàllum économie ni ma ko waxee woon léegi da ciy suyee rôle bu am solo mooy dana taxaat alal ji gën a tasaaroo
nit ñi nga xam ne jotuñ ci mën cee jot ndax yàlla day wax ne kat moom maanaam alal ji bëggut rek mu yem ci way womal yi rek nga xam ne way ñàkk ñi duñ ci am muy kay laa yakun na duulatan bayna l-aghniyaa minkum muy alal ji wërta des ci ay loxo rek nga xam ne ñeneen ñi duñ ci mën a jot kon ci wàllu économie gis nañ ne taxawaay bu am solo la asaka di amal ci wàllum économie ba tey ci wàllum sécurité ba tey wàllum kaaraange wax naa ko léegi ne ñàkk génne asaka mën naa waral doomu aadama bi am li ñuy wax maanaam xol bu bon ba tax na muy dem di sàccaka agressé ay nit kon ñàkk génne asaka mën naa indi maanaam ñàkk kaaraange ci am réew waaw ba tey kon ci wàllum social ci wàllum économie ci wàllum sécurité ba tey gis nañ ne buñ ko taxawalee yooyu yëpp mën na cee suyee rôle bu am solo ba tey asaka buñ ko taxawee ni ko war a taxawee mën naa dem ba kenn dootu ñàkkati loolu nag xam naa boo ko waxee mën naa xaw a jaaxal ñu bëri waaye ci jamonoy lislaam ba lislaam di doog a jub jamonoy Omar ibnu Xattaab ci jamonoy Omar ibnu Abdul Asiis demoon nañ ba réew mi kenn ñàkkatut ñëpp am loolu nag la ko waral mooy dañ ko defe woon nañ ko waroon defe ñu ko war a génne di ko génne di ko jox ña ko war a jox te suñ ko defee noonu ni mu war a demee réew mi su ñàkk gi jeexul it mën naa wàññi mën naa dem ba wàññi ko loolu kon xam naa waxtu wi mel na mi ngi jege loolu daal lañ tënkoon sëñ Saliou ne woon nañ ko indi ñu gaaral ko fi rek insha allahu taala di jégalu nag xam naa lu ciy leerlu ci sunu ñàkk mën a wax rek waaye amoon nañ yéene mu gën a leer ba mbooleem ñi doon teewlu man cee gën a jëriñu di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp di ñaanal sëriñ mu taxam yàgg fi te wér ak mbooleem njabaruk sëriñ bi wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin waaleykum salaam bismillah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ bi sax naa ci mawdu bi thème bi ni nga ko traité am na solo lépp solo ci mbir mi rek mooy liñ doon sàkku ci yow di daayira bi doon sàkku ci yow gis nañ ci lu raw njort manees naa tënke nag bala ñuy mujjee fi mu mujjee ci biir thème bi ñëw na ci leeral ñu lan mooy maqaasidu zakka lan mooy jubluwaayu asaka ak yan mooy dayo yi leeral nañu ci tënk ne asaka day laabal xol di laabal alal di laabal nit ki nga xam ne moom mooy joxe asaka ji ba tey nga xam ne asaka du rek loo xam ne day mel ne 2,5% yi la yooyu génne ci sa alal da cee manqué waaye am na ay garantie yu wax alquran wax ko wa ma ataytu min zakatin turiduna wajha llahi fa ulaika hum mud'ifun da ngeen génnee ci asaka ngir jëm yàlla rek loola mooy la ñuy ful ci alal ja leeral na koy ci maqasid yi nee na bokk na ci asaka ci njariñ yi bokk na ci day yokk alal day yokk alal ndax ki génnee alalam daat koy jox ki nga xam ne war na koo jox ci alxuraan wax ne ñooñu lañ ko war a jox mu dem jëndi ci dara ca marché ba lam ca jënd lu ñu produire lay doon mën naa am ci génne asaka sax moo liggéeyoon loolu kon luy yëngal wàllu économique yi loolu day tax ki génne woon asaka li mu produire yóbbaat ko ci marché bi ña koy consommer mën koo jënd buñ jotee seen cër ci asaka ji bu fekkee ne gerte la woon nga joxe ko ñoom ñu dem mën a jëndi sa gerte yi sa amee xaalis dem jëndi gerte ga nga xam ne moom ngay jaay naka noonu bu dee ci yeneen yi ci des yëpp leeral na ba tey jëmmi baatub zakkaat bu baax nee na mooy luy sellal bakkan mooy tekki ak yokk ak yu mel ci biir bu nuyoo ba ci asaka sax leeral na ne ndax bu loolu amul rek maanaam asaka ni muy yokkee alal ak ni mu ciy defee barke génne gi nga koy génne di ko jox nit ñi day tax nit ñi gën laa bëgg fuqaraa yi ak masaakin yi gën laa bëgg gën laa fonk bu loolu amul rek safaan ba day mel ne mën naa di ci yow muy nay ca nay moom
alquran day moolu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def boo nayee rek wa man yabxal fa innamaa yabxalu an nafsi loolu it am nañ ci ay adilla yu bare bari yu wane asaka day yokk wa ma ataytu min riban li turbu fi amwali nnaasi fala yarbu inda allah wa ma ataytu min zakatin turidun wajha allah fa ulaa'ika hum mud'afuun ak masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba ak yu bëree bëri man sa la si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira bëri na ay firnde ci alxuraan yu wane ne asaka day yokk waaye nekkul luy wàññi dugg na nag ci biir jëmmi asaka alal yi ñu ko war a génne li tax nit ki war a génne asaka dégg nañ ci lim fi tënk rek ñeenti mbir yoo xam ne dana tax nit ki war a mën a génne asaka mooy alal jëm yi génne asaka kon day nekk alal ju dagan sa di ko ay ceer nag mën naa nekk kee wurus wala xaalis ak yu mel noonu xaalis bi ñu yore léegi tur bu mën di am wala mu nekk asakay jur mu leeral ci jur gi nga xam ne moom la war a génne asaka muy xar ak bëy ak nag ak gileem am na yoo xam ne asaka waru ca leeral na alal ja it nekk lu ndax yàlla dafa jàngal nit ni mu war a wute alal yi anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum nit ki suñ borom da koo digal ni mu war a commerce sax dala koo digal ida qudiyati salaatu fantadiru fi l ardi fasaw ila zikrillahi la wax sax fasaw ila zikri ida nudiya li salaati min yawmi jumaati fasaw ila zikrillahi wa daru al bayan te ngeen bàyyi jaay sax alxuraan day jàngale ni ñu ko war a defee ak yu ni mel danañ agsi ci ansiba yi wax na ko bu baax a baax kon bu njëkk ba mooy alal ji daa war a nekk alal ju dagan ngir asaka mën caa génne ñaareel ba it daa war a moom alal ji moomeel gu mat sëkk maanaam day am xaqu tasarruf ci alal ji ñetteel ba it am na ci yoo xam ne daa war a am ci moom at am na ci yoo xam ne kenn du ci sart at mel ne maadin yeeg yooyu rikaas ñeenteelu pàcc ba it mooy li ngay génnee asaka daa war a mat nisaab yooyu bu fekkee am na ci alal ju mel ne alal ji xaalisu franc CFA ak yu ni mel yooyu war na cee génne asaka ni mu limee nag poñ yi nga xam ne war na cee génne asaka daal ci jaar bu am solo muy wàllu alal ji wàllu mbay wàllu urudu tijaara te mooy lépp lu nit ki yaxam rek léeg-léeg am loo xam ne mën naa am ndax wul la génne asaka waaye yow da nga koy jënd ka jaay lu mel ne oto ki moroomam nga xam ne jëmmi oto mën naa am asaka du ci war waaye nag yow miy jënd ay oto di ko jaay loolu urudu tijaara yooyu ne tekkiwut ne urudu tijaara mooy marchandise mi commerçant bu ndaw bi tekki bitig bi rek ñu mën koo tuddee marchandise ay lépp li marchandise ñu nit ki mu koy jënd ak jaay jënd ga ak jaay ga day tax doonte ay pàcc la sax asaka da cay mujj war ba tey asaka ci lim war ci wàllu jur muy xar boo ci amee à partir ñeent fukki xar asaka war na ci bu dee giléem lay doon boo ci amee à partir juróomi giléem benn xar war na ci ba keroog yi am ñaar fukki giléem ak juróom bu dee nag la fanweeri nag bu dee xar ak bay wax nañ ko ñeent fukk ñoom ñaar mënees na leen a boole nga war cee génnee 2,5% ci gi am takk-takku datu l'islam bi muy ramadaan wala yu ni mel bu fekkee nag da ngaa yokk da nga koo tënk ci atum tubaab mi da nga bàyyi xel ne fukki fan ak benn ak genn wàll topp na ci kon borom xam-xam yi li ñu ci teg da nga ko ci teg booy génnee du nekk 2,5% maanaam doo ko diviser par 40 génne benn di joxe waaye day nekk 2,5,77% maanaam 2,577 lay doon ndax fukki fan ak benn yi ci topp da nga ko ci tegaat boo koy génnee loolu yi leeral nañ ko bu baax. kon moom daanaka ci tam bi bàyyiwul dara ci poñ yooyu dul leeral na it ñi nga xam ne ñoom lañu war a jox asaka ñu juróom-ñetti asnaaf yi nga xam ne alquran moo tudd ndax seddale toujours suñu borom moo koy defal boppam ci alquran moo tudd ñu war a jël asaka tuddal ko boppam innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal mu'minina ba ni mu jeex daal di taxaw nag ci lu am solo muy ci al amilina alayha ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci asaka ñu leen daan tudde as-su'aat ak histoire bi nga xam ne si soxna tudd na ko laata ñuy ñëw ci daayira bi ni muy santé teewaay bu fort bi nga xam ne waa kër asaka yi def nañ ko ci jotaay bi daayira mu xam ne ñu ngi ci sant bu baax muy ñii liggéey ci asaka mu tudd histoire ni yàlla dogalee mu dem ba
loolu daal di diñu fii. am na addis boo xam ne dafa am kenn ci rajulun min bani Tamim ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax bu ma jëlee asaka ji daat koy jox ndaw la nga yebal ci man. addis bi mu ngi ci al-Mudawwanatul Kubra. bu boobaa ndax faqad bari'tu lillahi wa rasuli mu ne ko bu fekkee ne def nga ko rek yow sa jaan wàcc na, yow am nga tuyaaba. amaa nag kan ko xas ba jox bu ca defee la warut kooka mooy yore bàkkaar. nga xam ne bokk na ci njariñ li ñuy njëkk amal nit ki mooy bërëb bi saytu asaka mooy dalay dégager ay responsabilités yu bari sa diggante ak sa borom. waaye nag muy mbir moo xam ne du association wala leneen loo xam ne nit am na sañ-sañu taxawalal ko boppam. dafa mel ne alxuraan dafa digal kilifa diine gi la wax ne kooku mooy ki am sañ-sañu jël lu asaka ak di ko joxe. loolu nag mooy li ëpp solo ci ni histoire bi ni mu ko tuddee muy ñi nga xam ne ñoo yore saytu kër asaka yi muy Touba ca kanam. bi ñu demee ba nga xam ne nit ñi tàmbali nañ leen a jox ci aide sociale yi ñuy laaj wala li ñu bëgg a tabaxee dëkk bi, ñu tàmbali leen a jox asaka ñu ne asaka nag moom day loo xam ne ci jullit ñëpp la war a dellu. daal di dellu ci ki am sañ-sañu laaj asaka wax ko kooku daal di dajale nag borom xam-xam yi nga xam ne ñuy tijjee ci dëkk bi daal di leen di boole ak ñoom ngir ñu dox ci luy tax asaka ji daal di kër asaka yi daal di mën a taxaw. bokk na ci waxtaan wi wane sax njariñ yi nga xam ne jotaay yi ñuy def ci jumaa yi am na ko njariñ. ndax bu ñu seetloo ñaari at ci ginnaaw laata asaka yooyu di agsi ci Sëriñ Abdou Fatah Gueye ba muy xamale ne loolu bokkut ak li mu yore muy Touba ca kanam waxtaanoon nañ fii Sëriñ Muntaxa Jatara daal ci soññ bu am solo boo xam ne bokk na ci li yee sax mbir mi ba juddul ko ba mën a taxaw. yàlla def nag ci la kilifa yi demee ci Sëriñ Mahmoudou Muntaxa mi nga xam ne moom alxuraan digal ne ko xus min amwalihim sadaqa mu jox ndigal borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi ñu ànd ko Touba ca kanam ci njiital Sëriñ Habib ak Sëriñ Abdou Lahad mi ak président Touba ca kanam mi ngi ci jotaay bi ak mboolem délégation bi ñëpp ñu ngi leen ci sant bu baax. ñoom it yàlla def na ne bi kër asaka yi taxawee lépp lu ñu war a jëli ci asaka ñoom ñoo koy jëli. maanaam kër asaka yi fi mu ne aamiluuna alayha ci alxuraan waxoon borom xam-xam yi di wax ne dafa bokk ci ñi war a jox asaka. dañuy wax ci téere yi ñu ko xamee ci téere yi fiq yëpp daan ne bu fekkee ne ki fi nekkal jullit ñi taxawu leen ñoom waaye bu leen taxawoo nag loolu leen daal di wàcc. loolu nag Touba ca kanam mooy kii def loolu mooy li ñuy soxla ci wàllu moyen ab dëkkuwaay ay liggéeykat ak ñi koy jëli ñu koy yóbbu ñuy wattu alal bi ba keroog ñu koy seetlu lépp loolu njariñ li nga xam ne lëkkaloo gi ak Touba ca kanam am na ci solo loolu ñoom ñu taxaw taxawaay boobu ba ci nit ñi koy jëli sax am na ci mbokk yoo xam ne gis naa leen ci jotaay yi ñu ànd ak waa social bokk ci ñi nga xam ne bu ñu waree jëli asaka Touba ca kanam ñoom lay joxe ay moyens ay dispositifs ñu jël seeni oto dem yàlla ju ko indi denc ko ba keroog ñu naan leen bis sàngam lañ koy séddale ñu séddale ko. kon moom waxtaan wi macha allah matale na lool te yaatu na lool moo tax daayira bi mi ngi sant mbooleem kilifa yi teewee jotaay bi waaye nag di ci beral ak cant ñaar ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi lëkkaloo ak waxtaan wi muy kër asaka yi muy xëy asara bi topp kër asaka yi ak Touba ca kanam mi nga xam ne mooy yore xëy idaariye bi ci président Touba ca kanam teew fi di Abdou Fatah Gueye ak jëwriñ Touba ca kanam Serigne Abdou Lahad ci turu Serigne Habib. ñu ngi leen di sant bu baax ndax waxtaan yi lii rek lañ ci jublu mooy bëgg toujours jullit bi diineem gën koo jege mu gën a mën a jariñoo diineem. bu fekkee nag jàllale nañ fii ay waxtaan ak kuréel jël ko ñu dénk ko mu jëmmal ko loolu day sawarloo ñi nga xam ne ñooy def waxtaan yi fii wane ne diine kat dafa mel ne daa xaw a sori nit ki rek xam-xam waaye nekk te mi ngi ci biiram jege na ko lool waxtu bu ñu ko andilee rek mu jëfandikoo te nit ki nga xam ne day nangu naa fay ay TVA nangoo fay ay taxes yu ko nguur gi jox jàpp naa ne kooku moom waruta ñemee bañ a joxe asak ndax am na xeex boo xam ne ci lislaam bi Seydina Abu Bakr defoon dara warlu ko lu ñàkk joxe asak rek dañoo ñàkkoon a joxe asak mu organise ab guerre daal dal seen kaw. bari na jamono yi Umar ibn Abdul Aziz demoon nañ ba asaka kenn du ko jox amatuñ ku ko yelloo kuñ ko jox ni ko suñu jox naa leeral léegi. lii waral nag nit ñi di génne asaka ba léegi ñi ko ittewoo di ko gën a ittewoo mooy ni ñu koy joxe moo baaxul. loolu nag la kër gi di dox diggante nit ñi ak loolu ndax borom xam-xam yi ci fuqahaul madhab bi sax bari na ci ñoo xam ne dañuy wax ne
kenn ku nekk boo koy jox asaka na nga ko jox lu mu néew lu mu mën a dundee juróom benn weer ay jël asaka def ko ci soroon njegenaay di ko joxe ñaari junni di ko joxe junni loolu kenn déggalu la ko wala nga jël asaka di ci tabaxal yu jàkk fi sabilillahi kër gi am na ci gis-gis sëriñ Mouhamadou Xabbaan moom teewal suñu saar yu ak sëriñ Sidi Mouhamed ak mboolem kilifa yi ñu àndal yëpp ci waa xëy saraxe di fi sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Fata Gueye teewale Touba ci kanam ak mboolem ak sëriñ Abib ak mboolem kilifa yi Touba ci kanam yëpp ñoom def nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne dafa bari ci asaka yi Sénégal loo xam ne dafa laal ci fiqhu nawaasi daanaka bind nañ ci ab téere fi mu ne bu mat sëkk ci yi nga xam ne mën naa am ba ñuy lim asnaaf yi ñu xamoon ci mazhab bi meññit yooyu amutoon foofu comme ni ngeen ko xamee ci gerte bokkul ci yi ngeen jàngoon ci téere fiqh yu nekk yi ci ñëpp xam nañ ne dañ ci génne asaka na borom xam-xam yi taxawee ba saytu ko am na yeneen yoo xam ne kenn tudd ko woon ci léegi tudd nañ ko ci yi nga xam ne dañ ko war a génne asaka borom xam-xam yi def nañ ci liggéey bu am solo noonu la ñu taxawee nag fi sabilillah ci ni nga xam ne dañ koo yaatale ci yenn réew yu jullit ya nga xam ne wàllu ñàkk dafa tàmbalee néew ñu yaatal fi sabilillah ba ci yeneen i béréb loolu nag fii ci Sénégal moom boo ko fi teelee yaatal ñi war a jël asaka du àgg si ñoom dañuy jël asaka yi toujours di ko defee leneen dangay gis ku jël asaka di ko tabaxee ay jàkk fii ci biir Sénégal ca faqir baa ngi nii amul lu mu añee wala amul lu mu reer am na ko am métier koo xam ne doon liggéey ba ci yàgg mais ci daal di daanu ku ko jàppale tuuti bu déwee ne mën a joxe asaka nga bëgg a yaatal fi sabilillahi tax la nga dem tabaxe ko jàkk wala nga tabaxe ko daara wala nga def ko nang ca yow mi génnee asaka amoo sañ-sañu di defal borom asaka ji ci loo xam ne def la wula ko ci moom ci boppam kay xanaa lay neex nga jëndal ko ci ceeb wala moom lay neex nga jëndal ko ci ciment moom lay neex nga def ko ci waaye bu fekkee ne yow rawatina yow mi koy defal sa bopp nga xam ne nekkul sax ay soxaat nekkul ay jaraaf yoo xam ne dañ leen koo defloo wala ñu jëfloo leen ko loolu it kon njuumte yu am solo la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la te sëriñ si wax naa leeral na ko loolu bokk na ci njëriñu feetu zakat yi nga xam ne am na ci réew yëpp yàlla def mu judd fii ci dëkk bi sëriñ Mouhamadou Mountakha teg ko ci loxo yi waa Touba ci kanam yi ak borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñu tijjee ci dëkk bi ñu jiital sëriñ Saliou Sy Mourtada ak sëriñ Mbacke Abdourahmane mi ci topp ak sëriñ Mouhamadou Xabbaan mi ak mbooleem ñi ngeen xam ci dëkk bi ñu tijjee ñëpp ñu ngi ñaan yàlla mu gën cee def tawfeex ak taysir daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi sant sëriñ Seexuna ci mu xaadara bi ni mu ko joxee am na solo di sant it waa kër asaka yi seen tawaay ci jataay bi ci parti yëpp nag ñu yore parti yëpp moo xam waa xëy saraxa bi la wala waa xëy idaar bi ci njiitul Touba ci kanam di leen yëgalin ne kon suba dana seqaat ak yéen beneen jataay boo xam ne Serigne Mamour am bi moo koy amal mawdu bi mooy inaayatu Sayxil Xadim bi tawxiidi sonne gi nga xam ne sëriñ bi daan na ko sonne ci tawxiid wéetal suñu borom kennal ko suba mooy tam bi nga xam ne moom la sëriñ Mamour am di war a amal mi ngi sant mboolem presse bi nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom moo xam télé yi la wala rajo yi la wala réseaux sociaux yi la canal yi YouTube yeeg ak yu mel noonu ci seen bokk ak ñoom jataay bi lépp ngir bëgg a yaatal diine ngir bëgg njariñ yi gën a mën a yaatu ci ñëpp ku ci am numéro yi ñu joxe ñoom toujours da ngeen ko gis ci écran yi du ñàkk képp koo xam ne am na ci ab laaj nag lu aju ci thème bi numéro yooyu da nga ci mën a jaarale sa laaj ci WhatsApp kon daayira bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi yital suñu xaafiya ak ñi yital suñu Abdou Lahad Bousso mi yiite wàllu culturel bi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi ij'alni muridina ma'a fi nasrika al-hasini wa sandaj ma'a jërë ngeen jëf